ñëw ak yéen nag ci tënku xibaar yi daal dem ci réewum Russie ki nga xam ne mooy président Poutine daal dina jël dogal daal di xaatim ab décret ab loi bu yees boo xam ne daal bépp soldat boo xam ne daal bañ ngaa def ci sa liggéey ci jamono yi nga xam ne mobilisation mi ngi am maanaam jamono yi nga xam ne askan ñu ngi wàcc ca mbedd ma ci Russie boo làkkee def sa liggéey daal yoon dina la daan ba fukki at yi kaso te képp ku fay amal doxi ñaxtu daal ba def ba amal fa ay yàqu-yàqu daal yow dina la daan ba fukki at yi kaso ak juróom yi dànkaafu ñi nga xam ne ñooy amal ay manifestation foofu ci diwaanu Russie ak beneen loi boo xam ne tamit daal dafay yombal ku jógee bitim réew daal boo ñëwee nee na dina la may li nga xam ne moom moo di nationalité russe ci diiru benn at daal mooy condition bi nga daal dugg ci armée russe bi mën a bokk ci xeex yi nga xam ne maa ngi koy amal fële ci réewum Ukraine. ginnaaw foofu ca Russie dañ koy jeexale ca Mali assemblée générale bu ONU ndiki bërki démb la doon yëkkati ay kàddu moom Abdoulaye Maïga nekkoon ilimaani jëwriñ ndéganiku bu réewu Mali di wax ci 46 soldats yi waxaale tamit ci li nga xam ne moom moo di militaires yi jox yooyu nga xam ne ñoo yore réew mu lu aju nag ci 46 soldats yi moom Abdoulaye Maïga daal dafa jàpp ne soldats yi dañoo dugg ci réewu Mali ci anam boo xam ne daal jaarul yoon daal di xamuñu la mu leen fa dugal te amuñu tamit ba tey benn firnde bu wane ne ñoom 46 soldats ivoiriens daal dañ faa dugg ci ndigalu ONU loolu nag moo tax daal ñu jàpp ne daal ñoom dañ leen di toppee li nga xam ne moom moo di fitna doonte 49 la woon ñu daal di yeewi 3 yoo ñu dem ndax ay jigéen lan waaye daal ba tey daal tamit mi ngi metti lu kàddu yi nga xam ne secrétaire général bu ONU di Antonio Guterres yëkkati na ko daal di seetal 46 soldats ivoiriens yooyu bi mu daanee loolu tamit jël na ci militaire yi nga xam ne ñoo yore réew mi jamono ji ka leen jiite de Assimi Goïta nga xam ne moom moo ko fa yebal foofu ca New York moom Abdoulaye Maïga daal ci assemblée générale bi mi nga xam ne ni daal août 2020 ba léegi ña nga yore réew mi ci anam bu rafet 26 mars 2024 bu ñu ci àggee dañu jël pouvoir bi muy nguur gi jox ko civil bi te bépp xaatim déggu bu amal ak CEDEAO tamit dinañ ko doxal ba mat sëkk waaye daal bala ñuy amal élection daal réew Mali moom dinañ ko defal ba jàmm daal di desuwaat te constitution ba tam ñu daal koy defaraat bu baax a baax ba bu jëlee nguur ga jox ko civil ba tamit danañ ko mën a yore ci anam bu rafet anam bu jaar yoon.